tudd yàlla moo la gën a rëy lu waay du baril tudd yàlla moo ca gën lu waay di wax tudd yàlla moo ca gën tudd yàlla bari solo ba tax na nit bu xëyee wàcc ci kaw lal te tuddul yàlla di tëdd ci kaw lal bu guddi jotee bay nelaw te tuddul yàlla daa narta am ci yàlla cër ku nar a am ci yàlla cër bu xëyee dafay tudd yàlla ba yaramam tàng lu muy defe mu door koo defi balaa moo tëdd ci kaw lal day tudd yàlla ba yaramam tàng lu muy defe ji mu door koo defi tudd yàlla rëy na rëy goo xam ne borom baa ngi wax ci téerim bu tedd bi ne waaqimi salaata li zikriya jullil waay ndax nga tudd ma borom bi delluwaat waxaat la ci téerim bu tedd bi ne la inna salaata tanha anil faxshaai wal munkar wala zikrullahi akbar nee na julli baax na kat dana tax ba doo def lu ñaaw dana tax ba doo def lu nu sib waaye tudd yàlla moo ko gën a màgg tudd yàlla am na solo kat ndax borom baa ngi wax ci téeram bi ba tey ne faskuruni uskurkum tudd leen ma waaye ndax ma tudd leen daal di waxaat ne ca xaddisul qudsi ba ne ku ma tudd ci xelam ak ci xolam man ma tudd ko it ci sama biir mooy ku ma tudd ci biir te tudd ma ci kaw ma tudd ko ci sama biir ndekete yàlla danay bàkk nit waaye day fekk nga bàkk ko mu daal di waxin ne ku ma tudd ci ab mbooloo moo dem di ma fa tudd man yàlla di ma bàkk ma tudd la ci mbooloo mu gën mbooloo mi ngi ma tudd saxaaba ba ñëwaat ne ko yow yaa rasulallah sharia dafa diis ci man wax ma loo xam ne dana woyof rek tam doy ma mu ne ko sa làmmiñ bum dëñ mukk di tudd yàlla wala yasaalu lisaanaka radban min zikrillah sa làmmiñ bum dëñ di tooy ci tudd yàlla kon tudd yàlla am na solo rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daal di waxaat ne masalu allazi yaskurullah wallazi la yaskurullah ka masalil xayyi alal mayti buñ doon misaal daal kiy tudd yàlla ak ki tuddul yàlla nee na mu ngi mel ni kiy dund ak ki dee kiy tudd yàlla aji dund la ci kanamu yàlla ki dul tudd yàlla donte mu ngi dund ci bëtu nit ñi lay dund waaye ci kanamu yàlla dundul ku dee la kon ñàkk tudd yàlla wóorul kon ku daawul tudd yàlla demal tudd ji yàlla ku ko daawul baril ko waaye ku ko daan tuddit nanga ko yokk